gis nga ñu bind woon nañu toll c'est-à-dire réew moomul liggéey te jeunes yi wax dëgg yàlla bëgg nañu liggéey waaye nag yàlla dafa dogal ni réew moom fi mu toll nii soxna Adama bu ñu woote woon fii beneen liggéey maanaam man daal 4000 personnes maa ngi xaalu ko sax li ma gis rek mooy état bu Sénégal war na créer les moyens pour que nit ñi ñu mën a am liggéey comme ni ma doon wax fii keroog ma ne état les moyens lay créer fexe ci domaine yëpp mu am ci ay champion comme boo demee exemple ci Nigéria nga fekk fa kuñ naan Dangote état bi dafa fexe ba def ko champion ci wàllu cimenterie nga xam ne partout en Afrique foo taxawee ni Dangote da ngay xam ne champion la mais loolu état bi dafa am lu mu ci gagné xam na la ci gagné loolu dafay permettre ay doomi réewum ñu mën a liggéey c'est-à-dire état mën na la gunge di la teete fexe ba def la champion ci benn secteur ci benn domaine léegi bu la ci defee champion nag boobaa du la bàyyi dalay toppaat ngir yow c'est-à-dire nga mën a jàppale ay ndaw ba ñoom tamit ñu nekk champion ci ay secteur wala sax nga jàppale sa ndawi réew ba ñoom ñu mën a liggéey boo demee UBA bii ki ko moom nigérien la dëkk moom tamit comme noonu la état def ak moom ak ñeneen ñoo xam ne jàpp naa état noonu la war di liggéeyee mais parfois sa doomi réew da ngay gis koo xam dafay am entreprise bu ndaw nga sonal koo ki impôt ak ay redressement ba maanaam ay employé am sax du ko mën a fay man nga fekk benn rek moo taxul entreprise ngeen ko baal naa la impôt bàyyi ko muy liggéey maanaam boo ko bàyyi mu liggéey benn 2 ans 3 ans mu mën a dem maanaam nag au niveau international mën a concurrencer ak ñeneen ñi bu ko defee su boobaa yow nag nga doo ko ba mu ñëw nag ni ko sa impôt yi ma la baaloon ak yooyu kat maanaam baal ma la ko woon pour nangam mais dama la ko baaloon pour boo demee ba tollu fii nga mën a jàppale réew mi c'est-à-dire man jàpp naa ne daal politique bu mel noonu moom war nañ ko gën a am pour jàppale ñi nga xam ne ay entrepreneur lañ ay chef d'entreprise bu ko defee ñu mën a nekk ay champion ci secteur yi ñu nekk moo xam ci wàllum agricole ci wàllum numérique ci wàllum lu mu mënti doon parce que fii am nañ fi ñoo xam ni ci côté numérique dañoo xarañ lool mais buñ leen jàppale woon ñu nekk ci ay champion buñ leen jàppale woon ñu am ci ay Mark Zuckerberg am ci ay Elon Musk am ci ay ñeneen ak ñeneen ci côté numérique am ci ay champion yoo xam ni jàpp naa ni dinañ mën a apporter lu bëree bëri mi nga xam ni moo di Sénégal. Mata bu ñu jógee ci boobule actualité dañ koy daal ndeel keppek bii li actualité ginnaaw bi nga xam ne ni jamono ji rek waa gendarmerie bu diwaanu Daara Jolof rek daal dañuy teg loxo ab maître coranique fële sa boobule diwaan rek bi nga xam ne rek mu ngi daal di situé wu fële sa Kad Baloji nekk ab village nekk sa village bu commune bu Dioli jamono ji rek mu di maître coranique boobu daal nañ koy teg loxo ci ab maltraitance bi nga xam ne rek daal nañ koy teg benn ndongo bu fay jàngee si information daal nañ xam ne ni ki nga xam ne moom la dénk yooyu le taalibe moo daan door taalibe yi mais tamit rax si dolli da leen daan teg ci ay zeng yi tàng mën naa ne Mata muy affaire bu doy waar. non man nag du ma wax affaire bu doy waar de xam nga daara yi moom ñoom tam di leen diaboliser ba daanaka bu ñu waxee ci ñoom rek mooy loolu xam nga am ñoo xam ne seen mission lenn la mooy fexe ba daara du amati parce que dañoo jàpp ni xale warul tumuranke wala xale warul nekk ci daara yàlla xam na ni maanaam ku jaar daara ba daara def ci yow li mu war a def ci yow mënoo bokk ak ku jaarul daara imagineel xale bu juddu maanaam xàmmee tollu ci jàng ñu naan ko nit golo la woon ak xale boo xam ni moom dañ koy jàngal li nga xam ne mooy réalité yow jàng homo sapiens sapiens loolu lañ bëgg a jàngal suñ doom yi dañ leen war a yóbbu daara ñu jàngi. Mata est-ce que. non est-ce que mën na waa àggale. vas-y. daara yi dañ ciy faral di dégg scandale yu mel noonu yu bëree bëri. mais yàlla xam na li ci ëpp ay ONG ñoom ñooy manœuvrer yu mel noonu bu yàggu de maa ngi ànd ak Babacar mi benn conférence am ko koy wax mu ni parfois dañuy fekk benn donga ci mbedd mi muy nelaw wala muy yelwaan wala dara ñu jàpp ko yóbbu ñu ko soo àggee waxal lii ak lii sëriñ daara bi ma def nangam sëriñ Bamba daara bi ma def nangam xale moom yàlla xam na ni boo ko tërloon sëriñ daaraam ni ko boo ko rendee bàyyi jàng mu rendi ko man ba may jàng tolloon naa foo xam ni ku ma tërloon sama sëriñ daara ni ma rendi ko nga yéen daara ji nga rendi ko mais boo fa jógee di nga xam ne ci àdduna nit defalu la lu ëpp li mu la defal yonente bi
bi alxuraan di ñëw ci moom moo ñu gën dañ ko xoj Jibril la ko xoj ba mu ñàkk ni ko iqra gën gi mi def laa la wax dañ koo xoj ni ko iqra mu laaj ni xamul lu muy jàng wala lan laay jàng donc alxuraan c'est-à-dire kenn du ko am ci ak noflaay daara moom dinañ la dóor buñ la waree jéng dinañ la jéng buñ la waree parfois nga jàng mokkaloo ñun la sax tey doo wàcc doo añ. mais Matar foog ma dagg la tuuti parce que bu ñu ñëwee ci xale bi ak explication yu mu joxe muy de un dafa bëggoon naan ñu bëgg koo tere mu dem naan ndax nee nañ ko da ngay toog nga jàng mu wàcc mu génn dem naan parce que boobu nee na ma sonal na ko. Matar rax si dolli bu mu ñëwee yemuñu ci dóor ko rek mais teg ko ci zinc boobu vidéo yi boo ko gisee xale bi yaram bi dafa ñor. ma ne. Matar xam man gisuma vidéo yi danga may déglu rek. Adama man moom li ma bëgg a wax gisuma vidéo yi gisuma xale bi dama ne la man mii su ma yoroon daara di jàngale ab xale ne dama bëgg a naani su ma neexu bul naani du naani de. kon yow da nga Matar kon da nga d'accord rek. teg ci ay zinc xam nga gisuma ko d'accord ma ci teg ci ay zinc mais dama ne la dangay jàng daara doo mokkal añ jot sa moroom yi añu ñun la doo wàcc añ cee moo gën a nekk frata naani te yow ki la ko doon def boo fa jugee moom ngay gën a bëgg ci àdduna xam nga la moo tax dangay xam li tax mu ko doon def xale yàgg naa nekk ci daara añ jot añul xale yàgg naa nekk ci daara ñu sukkuloo ko ay omam mu sukk ko ay waxtu xale yàgg naa nekk ci daara ñu koy pompeloo xale yàgg naa nekk ci daara ñu jàpp dama may déglu Adama dama may déglu ma développé. non même chose yi day am ci école. dama may déglu ma développé xale yàgg naa nekk ci daara ñu jàppoo ko dóor ko. xale yàgg naa nekk ci daara ñu def ko loolu c'est-à-dire am na loo xam ne kenn du ko cautionné boo nee dañu koo teg ci ay zinc ba yaram bi ñoro yooyu dama ni la am na xale yoo xam ni c'est-à-dire am na mbir yoo xam ne ay xale yu nekk ci ay daara ñoo koy defante comme mën nga nekk ci daara te sa faak benn mag mu soxal wala dara mu dóor la gaañ wala mu def la dara am na yoo xam ne sëriñ daara duñ ko def mais dama ni la am na politique boo xam ne man du ma ci dugg am na loo xam ni man du ma ci dugg c'est-à-dire man cause daara yi man ci laa ànd léegi nag naka lañ koy defee yooyu gis nga c'est-à-dire dañoo tàmm ba saa gis nga bu ñu xëyoon tey jii ñu ni monsieur baa ko violé wala monsieur baa ko def nangam ampleur bi muy am bu dee daara la ampleur boobu mooy gën a kawe fan yi biñ ne la ay élèves yu bari ñoo ëmb ci Sénégal ñu génn di dem ci école yi pour def ci ay reportage ak yooyu demoo benn école ba nangu cee wax te ci seen école yi lay xewee li ci gën a doy waar mooy débat bi mu waroon am ci penc mi sax amu ci ñaata xale la lii ma doon boobu ay xale yu bari lii buñ ne la dañoo dóor benn élève maanaam coow li day mel ni tulle ak mal buñ ne la dañoo dóor benn élève c'est-à-dire nit bi nga xam dafa am yor daara moo gën a métti ci lu nit def nit bi yor daara am intention yar yu baree bari du ko def léegi nag parfois ay accident mën nay am parfois mën ngay dóor sa xale sax gaañ ko ci loo xam ne yàlla xam na ni du woon sa jubluwaay. bërgi ne mi ci tara bi ñu demoon maag Babacar dafa am kuy nettali loolu mu ni benn maire daf ko indil doomam mu koy jàngal ba ci yàgg maire bi ni ko naa la tëj maire bi ni ko yow naa la mos a tëj nee na mu delloo doom ci maire bi jaar ci beneen xaritam mu indil ko beneen doomam encore mu koy jàngale nee na ma demee ñu dem ba ci benn mbir ñu giñ ko viol nee na bi ma demee ba ci prison bi mu fekkee sëriñ daara bi laa ko laaj mu expliqué ma loolu te wallaahi bari na sëriñ daara yu ñu koy giñ ay viol ak yu mel noonu yoo xam ne dañ leen koy giñ te yàlla xam na ne xëy na defuñu ko daf ciy bari loolu c'est-à-dire man moom Adama du ma cautionner violence du ma cautionner ñuy maltraiter nit mais dama ni amul nit buy nekk ci daara di jàng te duñ la dóor parfois da ngay gisum ndongo noppi day dagg fii ba fii am na ku ma daan jàngal bu lay jàngal sa nopp bi lay téye nii ñu la koy téye ngay tari maam boo ko agee mu bës téye wala mu téye sa baaraam bi nii ngay tari da ngay pare da ngay xool gis say day metti lool mais boo fa jógee yàlla xam na ni c'est-à-dire da nga koy fonk lool da nga koy bëgg lool maanaam boo ko gisee da ngay mel ni ko gis sa sëriñ parce que nag mooy sa sëriñ xam la ci yàlla wax yëpp képp ku ko def ci yow amoo fayam li sëñ bi nii maanaam képp koo xam ne yaa ngi koy sa doom jàngal nañ ko baasin miim jégal nañ sa doom jégal yow mi baayam jégal yaayam jégal sëriñ daara waaw léegi yow ki xëy di ko def ci sa doom kooku da nga kaa mën a fay
ki xëy di ko def ci sa doom mënoo ko fay yàlla mu ne iqra'ul quran parce que ci ab xadis la ko wax muy xadisu yonte bi iqra'ul quran fa innahu yati yawma alqiyamati shafi'an li ashaabi mu ni dee leen jàng alxuraan ndax ëllëg yawmal qiyaam day rambu ñi ko doon jàng xam nga alxuraan nan lay rambee ëllëg yawmal qiyaam maam yow mi ko jàng da ngay tari di yéeg ay étage ba fi sa mokkal yam fa la sa étage yam maa ngi yow da ngay escalier ni lay tegal ni ngay tari di yéeg rek di tari di yéeg rek di tari di yéeg ba fa sa mokkal alxuraan yam ñu ne la fii nga yam nga taxaw ana ma loolu neex na de maam da ngay tari di yéeg léegi yow ki ko mën a def ci yow am na benn waykat bu ko wax yow alxuraan yaay sama wéttal yaa may bégloo di ma jox ak dal ku la gëm dana am jàmmam dana raw maasam ku la bañ moo bon taxasaw yaay jub gise yiw mooy yiwu ñu ful yaay dàqu bon tey laabal am xel yàlla mu ni xayrukum man taallama alqurana wa allamahu ki gën ci yéen mooy ki jàng alxuraan ba pare di ko jàngale ba pare nga bëgg maa def loo ko ku bon cam maa bañ yàlla nee na kooku moo gën yow nga bëgg koo def ku bon maa bañ lu ma ko lang yàlla nee na ki gën ci ñun mooy ki jàng alxuraan ba pare di jàngale ab xadis la ñëw te yonte bi yàlla moo ne in huwa illaa wahyun yuuhaa yonte bi lu wax yàllaa ko wax loo kon bu yonte bi ne nangam ci ab xadis moo xam muy xadisul xursi yo xadis bu mu mënti doon yàllaa ko wax yàlla nag bu ne jàngalkat alxuraan yi gën ci ñun moom kenn du ma gëm loo la neen loolu moom maanaam maslaawu ma ci kafu ma ci fowu ma ci ak koo mën a doon xam nga nasaraan si ñun li ñuy def ci booy ci psychologie booy moo gën a bon sax dóor maanaam yow doomu julli nga naan ko nit golo la woon doomu julli toog nga naan ko nit golo la woon Matar dig ma bade loolu yow da ngay wax sa avis mais da nga may bay ma wax sama avis n'est-ce pas. bismillah ñu ngi lay déglu. tey ñun jaar nañ ci école français jaar nañu ci jàng nañu alxuraan lu mu gàtt gàtt. dañuy dóor dañu naan dóor bu ñu jàng alxuraan ñu de. waaw baax na dóoruñu ma ba tey dañu daan dóor bu ñu jàng alxuraan dañu daan dóor bu ñu jàng français nekk primaire tey même chose la ci côté boobu mais yenn genre de torture yi Matar man bu ma la nee d'accord naa ci carrément d'accorduma ci muy xale nga jàpp ko dóor ko ba teg ko ci zeng ba ay yaramam ñor kooku Matar jàng àndut ak ngay terroriser nit ki tey bu la ragalee lu mu war a jànge ak lu mu war a mémoriser dëgg-dëgg Matar du egg. Adama kaay ma waxal dara xale yàgg naa ne. Matar yow dóor nañ la de man dóor nañ ma ci français yow dóor nañ la ci alxuraan mais egguñu di la dóor ba di la aj ci zeng. waaw dama may déglu laax ma ne la xale yàgg naa nekk ci daara xëy dagg boppam daw dem seen kër xale yàgg naa nekk ci daara xëy maanaam def tooxi duuna bu mag dem seen kër di sëriñ daara ba am ko def dama lay nettali xam nga bétadine bétadine te mu rouge bétadine fekk naa fa ko xale naa ne ndongo pour bëgg a ñibbi seen kër fekk naa fa am ndongo yéegee ci kaw étage ni day tëb pour bëgg a bàyyi jàng ñoo xam ne ñu ngi may dégg lu ko jaral pour bëgg a bàyyi jàng lu ko jaral waaw da nga may déglu parce que bëggul jàng mu ko lu dóor nañ ko mu daw jéeg ci étage ni day tëb dama ni la c'est-à-dire xale yàgg naa def tooxi doona ba gaañ boppam dem giñ ko sëriñ daaraam bi ñu topp mooy cautionné wu ma ñu jëlub xale di ko aj ci seng mais dama ni la loolu laa ne du ma ci taxaw parce que man leeru ma ni loolu moo am gis nga mbirum daara aadama xëy na yow jaaroo ci daara man damaa jaar ci daara ñu interné ma ay at ma xam la fay xew xam li xale yi sañ xam li sëriñ daara yi sañ xam li xale yi sañ diglu ma rek yoo jaar du yooyu oui dama ni la xale moom xale la dama ni xale laa dama ni waaw man mi ni ñu interné ma kay interné laa jaar kay xale laa wax xale la dama ni sañ naa xam naa lu xale sañ a def dem giñ ko sëriñ daaraam xale yàgg naa def tuuxi duuna bu ngand dem giñ ko sëriñ daaraam xale yàgg naa def tuuxi duuna bu ngand gaañ boppam dem giñ ko sëriñ daaraam xale def na lu ne am na sama rakk mi ngi suñu kër mi ngi may dégg Fallou la tudd mooy sama caatu yaay bu góor bokku naa ak nit daara waa jël lam sa dagg awra bi di dagg awraam ba mu des suuti di dagg awraam ba mu lang pour bàyyi déggoo li mu wax de xale laax nekk na ci daara jël lam sa dagg awraam ba mu lang sama rakk mi ngi may dégg moo toog wax ma ko may dégg seen daara ñoom moo ko gis man doo toog fii naa ma sëriñ daara waa lagg xale ba moo ko def nangam rek ma gëm ko du ma gobee loolu sëriñ soxna si ñu ngi lay jaajëfal. mu ngoog di leen jaajëfal di leen jox dig daje ba suba incha allah si beneen plateau.